Quench Boy mi ngi noonu am na lu muy door ci suuf Mbaye Gouye Gui ngi noonu ñëw nañ présentation taxaw Quench Boy moo bëree nag Jaraaf Ndoye bëreeg 10 000 problème bëreeg 10 000 problème ndeysaan bëreeg Alioune Seye Junior ay ca mbokk yi combat baa ngi noonu dox ci diggante Mbaye Gouye Gui ak ki nga xamante ni mooy Quench Boy ki waree Bargny ki waree Medina Quench Mbaye Gouye Gui Quench Mbaye Gouye Gui Quench Mbaye Gouye Gui Quench Boy Mbaye Gouye Gui Quench Mbaye Gouye Gui Quench Mbaye Gouye Gui ay ca ñoom ñaar ñu ngi noonu ci diggi géew bi Ada Fass ñëw na bett ma woon dina ñëw waaye fan la jëm mooy problème bi mënul dem ci kaaw Siteu mënul dem ci kaaw Balla Gaye Ada Fass ci diggi géew bi rek la mën a dem bàkku yéegaat ndax combat spécial baa ngi noonu xale combat spécial baa ngi noonu Mbaye Gouye Gui ndeysaan combat spécial baa ngi noonu ndeysaan Mbaye Gouye Gui ak Quench Mbaye Gouye Gui Quench Mbaye Gouye Gui Quench Mbaye Gouye Gui Quench ñoom ñaar ñu ngi noonu ndeysaan arbitre baa ngi leen di xool di leen wax li règlement bi nangu ak li mu bañ règlement bee ngi leen di wax li mu nangu ak li mu bañ règlement baa ngi leen di wax li mu nangu ak li mu bañ Mbaye Gouye Gui moom nga jàkkaarlool Quench moo la woon ginnaaw Khalil bu leen jaawale ndeysaan Ada Fass mu ngi noonu jël Diop Sangomar démb def na fi jaloore bu rëy ndeysaan laa ilaha illallah arbitre bi nee na Mbaye Gouye Gui taxawal nee na Mbaye Gouye Gui taxawal nee na Mbaye Gouye Gui taxawal arbitre bi sifflé na mbokk yi tey la dimanche 20 juillet 2025 arène nationale Albourakh Events moo ñu fi woo Mbaye Gouye Gui combat spécial baa ngi noonu ndeysaan Mbaye génn na ñëwaat sortie délibérée combat bi toll na ko foofu mu ngi koy xool combat bi toll na ko foofu combat bi toll na ko foofu moom Mbaye Gouye Gui avertissement sortie délibérée benn bu dee 15% la moom coow li dina jeex ña ngay lewaatoo Mbaye Gouye Gui jiital tànk ndi jor Quench jiital tànk ndi jor tànk yi day jegantoo waaye yaram bi dañuy sorente ñu ngi noonu ñoom ñaar Mbaye Gouye Gui daa bëgg a xeex daw yooru jël tànk ci Quench lan lay xaar day xeex wala day bëre Quench Mbaye Gouye Gui Quench Mbaye Gouye Gui Quench Mbaye Gouye Gui ña ngay lewaatoo ñoom ñaar Quench Mbaye Gouye Gui Quench Boy ngay Mbaye Gouye Gui ma nga noonu dina ko dóor kan mooy njëkk a dóor ñoom ñaar Mbaye Gouye Gui dóor Quench dóor na gauche droite dóor na gauche droite Mbaye taxaw na Mbaye fayu Mbaye fayu na Mbaye fayu na Mbaye fayu na jàppante na ñoom ñaar Mbaye Gouye Gui Quench Mbaye koy ronn ci suuf Mbaye koy ronn Quench bàyyi na fi mu jàpp Mbaye Gouye Gui Quench jàppante na ñoom ñaar Mbaye Gouye Gui door nay percute Quench siggi
Mbaye Gouy Gui Quench daa bëgg a dugal bopp bi Mbaye bañ Mbaye gu dóor ci suuf Mbaye gu dóor ci suuf Quench Mbaye Gouy Gui jàppante na ñoom ñaar Quench gu dóor ci suuf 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 ma ngay dóor ci suuf ma nga noonu ñoom ñaar jàppante nañ Ada Fass ñëw na Diop 2 ma ngi koy dëkk ndeysaan Quench Mbaye Gouy Gui Quench Mbaye Gouy Gui Mbaye Gouy Gui Quench dóor na boobu dal na Quench dal na daw na jël na ko Mbaye takk na Quench rëcc na Quench rëcc na Quench rëcc na ñoom ñaar ñu ngi bëre Quench a ngi dóor ci suuf Mbaye Gouy Gui Quench a ngi dóor ci suuf Quench a ngi dóor ci suuf Quench a ngi dóor ci suuf ma ngay dóor ma ngay dóor ma ngay dóor ma ngay dóor plaqué na ko plaqué na ko plaqué bi ñoru dóor na ci suuf dóor na ci suuf ma ngay dóor Mbaye fir na ko Mbaye fir na ko Mbaye fir na ko laa ilaha illallah laa ilaha illallah Mbaye Gouy Gui Quench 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 Quench dóor Quench dóor laa ilaha illallah Mbaye Gouy Gui daan na Quench laa ilaha illallah Mbaye Gouy Gui daan na Quench laa ilaha illallah Mbaye Gouy Gui daan na Quench ndeysaan jël na ay coups yu métti moom Mbaye Gouy Gui wane na jàmbaar dem na ci Balla Gaye dem na ci Balla Gaye moom Mbaye Gouy Gui ay waay Quench waay na Modou Anta Quench fi mu yegg Mbaye Gouy Gui warul woon nangu di dóor warul woon dóor ak ni mel ci bëre bi mu yeggee Mbaye Gouy Gui ba presque wër na ko ndomba Mbaye di déclenché mbot wër ko ndomba te man li ma jaaxal Quench état de forme bi mu andi baax na sama xarit ba daanu na mais Mbaye Gouy Gui wane na njàmbaar ñu ne ko ñeme woo ku xam nga lay problème doo ñeme xeex Mbaye dafa am décision nga gëm yooyu yëpp la boole bëri waa décision mooy jeexal lamb te Mbaye lu coow li bari ku ko xam ne bërekat la bu la neexee nga ne ragal la bu la neexee nga ne amul fit mais moom daan la bëgg daan na jël bu amul benn wéran mais Quench daanu na jël bu ko bett Quench fan la jëm ay waay sama xarit bi daanu na Garga 2 lay nuyu Quench Garga 2 lay nuyu Quench Garga 2 mu ngi lay nuyu Quench Petit Lo ngi lay nuyu Quench Petit Lo waaw mu ngi lay nuyu Quench Modou Anta mi ngi lay nuyu Modou Anta bu Thiès wala ban Modou Anta wala bu Thiès bu Géejawaay Quench Diop 2 nuyu na la Diop 2 waaw nuyu na la Quench Anaconda nuyu na la boobu da koy fay boobu mënul ñàkk bañ a fay mu ngi lay nuyu Quench Mor Kankang Prince lu fa xew nuyu nañ la Quench am nga problème Quench moom Mbaye Gouy Gui ku koy nuyu Mbaye Gouy Gui Liss Ndiago mu ngi lay nuyu Mbaye Gouy Gui Liss Ndiago mu ngi lay nuyu il yaa soxal te saytaane te mën a boole Mbaye Gouy Gui Liss Ndiago mu ngi lay wuyu combat bu jaadu la ñor na kay est-ce que Liss Ndiago mën naa bañ Mbaye Gouy Gui non mënu koo bañ est-ce que Mbaye Gouy Gui mën naa bañ Liss Ndiago mënu koo bañ Mbaye Gouy Gui Diop 2 mi ngi lay nuyu waaw Mbaye Gouy Gui Diop 2 combat bu neex Modou Anta yaa ragal borom soow wi yaa ragal borom soow bi bawol bi weddi laajal dafa am mbër ki ku weddi laajal Quench Diop 2 day duma de Mbaye da day yenu Diop 2 day bëre de Mbaye day yenoo de moo li ma neex na mooy Mbaye daa bëgg tànk jaajëf